di delluwaat di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wi nu nekk di weeru rabiul awal di weeru gane àdduna ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam sang boobu nga xam ni ci barkeem la yàlla amale yi am yépp ci barkeem la yàlla amalee yi am yépp ci barkeem la yàlla amalee yi am yépp moom sallallahu alayhi wa sallam ci ñi ko xam nag am na ñu ko xamul ba tey am na ñoo xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jàppee rek nit ko ordinaire nii ordinaire maanaam muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam abdoulaye mooy baayam amina mooy yaayam màkk la gane àdduna bi mu amee 40 ans la ko yàlla yónni mu ñëwoon indi mission yàlla bi mu ko indee dund 63 ans faatu ñu rob ko madinatul munawara kooku moo doon sallallahu alayhi wa sallam ñoom noonu lañu leen présenté yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag seen màggal yenent bi day des seen xam yenent bi day des seen fonk yenent bi day des yenent yàlla Muhammad pour nga xam ko dëggi xam duñ la ko présenté ne ki gane àdduna madinatul makkatal mukarram am 53 ans gàddaay ya fa jëm madinatul munawara def fa 10 ans génn àdduna ñu rob ko ca madina déedéet waaye dañuy daleegi moom wala dañuy daleeg yow pour nga xam ko ne mooy matière première bi moom sallallahu alayhi wa sallam mooy matière première bi defoon nañ waxtaan fii ci émission daayira bi di leeral ñiy weddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram la yàlla njëkk a bind indi nañ ci ay texte yu baree bari tey loolu du cëslaayu waxtaan wi waaw dañu bëgg waxtaane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar wi di suuratu duha nga xam ne saaru lëmm la yàlla jël waat ci njëlbeen gi ba saar wi di jeex yenent bi rek lay waxtaane sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ko defal nga xam ne mosu koo defal benn mbindeef ko dul yenent bi alquran amu ci benn saar bu yàllay waxtaanee lenn wala kenn képp ba saar wa jeex ku dul yenent bi waaw wadduha boo xoolee ba mu jeex yenent bi alam nashrah lak ba mu jeex yenent bi sallallahu alayhi wa sallam inna ataynaaka al kawthar ba mu jeex yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moom képp la ko yàlla defal kooku nag ngeen nga xam ko da ngay dellu ci bi yàlla bindagul maam aadama la xaqiiqaam moom sallallahu alayhi wa sallam existé woon bi yàlla bindagul maam aadama ba bi yàlla bindee maam aadama moom moo ko waxal boppam ba ci ñi lànk-lànk lu sax nag ci moom la yàlla njëkk a bind leeram nangu nañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi ko yàllay def mu nekk yenent boobu aadama ñi ngi ko bind defar ko mu nekk jëmm nii ban ak ndox mais defaguñ ci moom ruux ci la ko yàlla def mu nekk yenent foofu lañ waroon a taxaw nag ñu gëstu bañ ko firee rek pirinu dogal bi jiitu boobu dogal bi jiitu na dogal yëpp moom ci asal la woon yàlla bi mu bindee jaam ñu ruux yëpp ñu nekk ci alamul arwaax ci la bindaale dogal yi ñu topp leen kon dogalu dafa war a doon yenent moom nekkul période bi yàlla bindee maam aadama noonu defagul ci moom ruux ci la décidé na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon yenent bi mujj ci yenent yi déedéet dogal bi jiitu woon na loolu kon seen prix moom loolu daf koy dàq léegi nag li leen réer moom moo feeñ ci waa tasawuf suñu mag ñu tedd ñu baax ñi ñoom yàlla da leen a baaxe ñu xam dëggi yenent bi lañ ca war a xam dëggi yenent bi sax yàlla képp a ko xam waaye lañ ca war a xam dëggi lañ ca war a xam ñu xam ko ca ñooñu ñoo lay wax lan mooy xaqiqatul muhammadiya li tax yenent bu yàlla mos a yónni boo faatoo sa mission jeex ba mu des sallallahu alayhi wa sallam ndax jëmm ji dafa dab xaqiqa bi dëpp bàyyi xaqiqa bi continue sallallahu alayhi wa sallam yenent yàlla Muusa bi mu faatoo la mission jeex
yonent yàlla Isa bi mu faatoo la mission jeex bi ko yàlla yéegalee ci asamaan laataa yonent bi ñëw gis nga ahlul fitra la ñuy tuddee ñi nekk ci diggante boobu bi yonent wàccee liggéey beneen yonent ñëwagul ñi juddu ci diggante boobu noonu li dafa am nuñ leen di traité spécial ñooñu bokkul ak ñi am yonent mu wax ak ñoom ñu lànk ñoom ak ñii bokk ñu àtte kon nga gis ne yonent bu faatuwaat mission fa la yem waaw sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir làqu na boo demee ca madinatul munawara identifié nañu fiñ ko denc xam nañu fan la fa ñu denc Seydina Abubakar fa ñu denc Seydina Umar xam nañu fan la histoire xam na ban at la génn àdduna ba yaxal nañu ko waaw lu tax ba léegi mission di continuer moom sallallahu alayhi wa sallam te moom génn na àdduna ci li feeñ mooy xaqiiqa bi moo dul faatu dafay continuer ba faaw xaqiiqa boobu nag ku ko xamul mënoo xam kan mooy sallallahu alayhi wa sallam dëggi-dëggi xam ku réere xaqiiqa boobu nag luy màggal yenent bi dañ koy effacer ci sa xol bi waaw mooy musiba gi wahabis mu tasaare rek ci àdduna bi musiba gi wahabis mu tasaare ci àdduna bi mooy musiba yi di wàññi daraje yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu yenent bi dañ koy tagg ñu ne noo yenent bi ne woon na bu leen ma tagg jël benn xadis buñ déggul jafandu ci te yenent bi tagg gi mi bañ mooy ne ko doomu yàlla nga comme ni ko yenent bi ci xadis bi sax daf ko wax mu leer bu leen ma tagg comme ni chrétiens yi doon taggee Isa ibnu Maryam mooy di ko tong-tongal ba def ko yàlla wala ñu yéegal ko ci garaat naan doomu yàlla la yenent bi loolu la tere mais sallallahu alayhi wa sallam nag wax dëgg fa yàlla xanaa lu ngeen jàngadi lu ngeen yërëdi lu ngeen déggadi xam ne yenent bi Xasaan ibnu Saabit ci ñi ko daan tagg la bokk xadis yooyu noonu le Xasaan di taggee yenent bi mi ngi ci Saywul Buxaari yi boo demee ci Saywul Buxaari dafa am chapitre bu mu tuddee baabu shi'ri la ko tuddee fil masjid yi buntu wëy ci jàkka su ma fàttewul numéro hadis bi 453 la su ma ko fàttewul après ñi ko vérifier mën nañ ma ko leeralaatal ci commentaire yi 453 nga ñaa xool numéro bi 453 su ma fàttewul loolu la Xasaan ibnu Thabit di seedeloo Abu Hurayra ne ko ndax mos nga dégg te daf na laataa mu koy seedaloo dana ko unshiduka billah maa ngi lay rattax pàqum yàlla ndax mos nga dégg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sàkku ci man ne naa ko défendre Xasaan ne ko ba noppi naan allahuma ayyidhu bi ruuxil qudusi yow yàlla nga dëgëralee Xasaan ca ruuxul qudus Abu Hurayra ne naam dégg naa ko kay waaw dégg naa yenent bi di wax loolu bis Xasaan boo demee wëy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca téere xadiis ya xanaa lu ngeen déggadi dégg ngeen Kaab ibnu Zuhayr daan na tàgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaab ibnu Zuhayr borom baanat suaadu borom unbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi maqbulu xanaa lu ngeen déggadi dégg ngeen loolu dégg naa ci for naa ci weewu bëy ñu ne yenent bi daf ma tëkku waaye yenent bi baalekat la xasiida la bu rëy bu mu woy yenent bi ci dundam mi ngi ci téere siira yi xanaa lu ngeen dégg ngeen bàyyi taxam Abu Taalib woyal ko wa abyadun yustasqal gamaamu bi wajhihi fimaalul yataama ismatun lil aramili yaluudu bihi lhullaaku min ali haashimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawadili loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam boobu sax yàlla yónneeku ko la ko bàyyi taxam woyaloon loolu te woy wi demandé waat na ko gannaaw bi mu defee kéemtaan googu mu defoon ca madinatul munawara bi mu maralee
maral am taw jafe ñu ñaan loo ko mu ñaan ay fan muy taw te sebet ñu ñëwaat ne ko yaa ñaanoon muy taw ñaanaatal nag taw bi sebet ndax taw bi nag léegi mi ngi lor yonent bi ñaan ne li jëm wàllu Medine ci ndeyjoor ak wet gi ak wet gële na fa taw ba dem te ñun nag alhamdulillah doyandi na bi taw bi sebetee dana Abu Taalib bu doon dund tey dana kontaan lool benn saxaaba déggee ci ne dafa bëgg a dégg woy wi ko Abu Taalib woyaloon mu woyal ko ne ko ndax lii nga bëgg a dégg mu ne ko ajal waaw lii laa bëgg a dégg loolu yi mi ngi ci téere siira yi waaye yenente bu saxaaba yi daan woy wahabiya ñëw tey ne la kenn waru ko woy loolu mooy lan mooy moom pas-pasam dafa génn yenent bi ak njàngaleem dañ ko trompé dañ ko nax tey fan yi yaa ngi dégg réew mi ngi réer ak mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi kan mooy bëgg yenent bi dégg loolu te doo ci bég waaye am na ñoo xam ne balaa seen xol di tàng weeru gàmmu teru ci la ñuy am naqar taxaw ci kaw minbar yi di xataraayu nekk ci live tiktok yi di xataraayu nekk ci Facebook beeg YouTube bi di xataraayu lan gàmmu bidaa saxaaba yi masuñ ko def law kaana xayran la sabaquuna ilay waaw lu ne ñu wax ko ci xol bu tàng rek iblis laanatullahi alayhi keroog bi yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna dafa meroon ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ihbaatihi wa rajmi wa laani wa rajami defe naa noonu la ko maam Cheikh Alhaaj Malik waxee ci xilaas iblis bi ko yàlla wàccee ci kaw suuf dafa binni jooy wonk bi yàlla dogalee sang bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna it mu binni jooy onk bi ko yàlla ne faxruj minha fa innaka rajim mu binni wonku jooy kon ku am lu la naqari xoolaatal sa bopp noo dafay iblis ci weer wi ku am lu la naqari xoolaatal noo def ak sa bopp ak iblis ndax iblis dafa amoon lu ko naqari bi sang bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna yow nga nekk ci réew nekk ci àdduna boo xam ne nii nit ñi ku nekk sa bisu juddu yaa ngi koy màggal donte lislaam waxu leen le màggal leen ko waaye nekk na aada rek ju tasaaroo déranger wu la yëngalu la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom màggal gi tuyaabaa ci nekk tuyaaba moo ci nekk tuyaabaa ci nekk de bokkul ak bële Maxtaar Sarr di defal boppam wala doomam wala keneen ak keneen bii tuyaaba moo ci nekk fàttaliku gane àdduna yenent bi sallallahu jaamu yàlla la waaw dañ naan wéy bu fekkoon saxaaba yi ndax dañoo bëggutoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi moom ci boppam laa ne laataa saxaaba yi moo daan màggal gane àddunaam chaque semaine mu woor ñu laaj ko lu tax ngay woor ñaar la tudd ci laa gane àdduna te ci la ma yàlla yónni kon màggal gi am na cëslaay tey waxtaan wi du gàmm ak tegtali bu doon gàmm la ñuy waxtaanee li koy layal mënoon nañ cee def fukki émission te du jeex fukk laa wax te du jeex man cee bind ay téere te du jeex boroom xam-xam yi bind ci ay centaine laa wax centaine ba mën nga ne sax ay 1000 ci ay téere yuñ bind di wax ci gàmm rek te la ñuy wax ay textes yu leer la ñuy dellu ci alquran dellu ko ci sunna dellu ko ci waxu boroom xam-xam yi ñuy sukkandiku ci ñoom